waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne yëppal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Makhtar si la ñuy jox fas ak kàggu ko rek si lañ génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko tekkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo tekkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu say xëy yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi joxe fas ñu jël ma dugal ma ci oto bi man ak sama jëkkër ak sama doom ñu dem ba génn biir hôpital bi ma dégg tur ñu naan Marème Faye Sall dooti ne nañ comme que day ànd ak doomam bi bu mu ñëw daf ñuy taqal ñu dëppaat ak man duggaat ak man si hôpital bi ñu duggaatee si man hôpital bi commandant Mbengue ne ma dañ lay dégluwaat eba booba sonn naa ñu ne dañ may dégluwaat pour ma changer li ma waxoon ma gën a dëgër ñu ne ma li nga waxoon ngay waxaat ma ne leen lu ma waxoon laay waxaat et puis jour boobu gis nga sama téléphone bi barkel laa illah gisuma appel bu ma si jotul ñi naan 15 millions ñi naan 200 millions ñi naan 40 millions kenn ku si nekk ak sa appel mu jigi sama avocat moo nangu portable bi fay ko doo ko si biir poosam dañ la doon proposé xaalis pour que nga ne ma bàyyi li ngay def te nga dal boo daree nga dem def sa audio wala sa vidéo ñu enregistré la nga génn ci dossier bi di ma napp pour ma génn ci dossier bi leen dossier bi du ma ci génn tey du ma ci génn ëllëg pour que nga wax ne viol am pour ma wax ne viol am na. ay ca gars yi ñoo ko déggandoo maa ngi jégaluwaat bu baax a baax émission bi moom man doon na émission boo xam ni c'est la première fois may jàkkaarloog nit muy wax sama xol bi tooy mi ngi doog a am man xëri ma toog di déglu nit ki muy wax sama xol bi tooy mi ngi doog a am tey moom dañuy sérieux gars yi parce que Ndeye Khady Ndiaye histoire am du début à la fin ak pouvoir bi fi nekkoon li ñu ko doon teg ci injustice ndax bëgg mu sacrifier benn doomu aadama bi muy Seydina Ousmane Sonko loolu képp ku di nit yor am xel mu sell fii sunu réew Sénégal doon bàyyi xel ci li doon xew ci réew mi da ngay xam ni li ñu ko doon teg du dëgg du yoon injustice la bëgg koo sacrifier saraxe ko pour mu saraxe benn doomu aadama léegi lépp dina leer parce que ku ci mel ni man fa tuuma ya tàmbalee ca Adji Sarr wàcc ba ci suuf man lépp maanaam dafa mël ni man sama côté man lépp dafa mël ni dama koo téye sama loxo bi lépp dafa mël ni man damaa mël ni ku xam dëgg gi te awma lu ma leer ci dëgg gi mais ak seen ay gestes ak seen ay façon da ngay xam ni ñii nekkuñu ci ak jub nekkuñu ci dëgg voilà tey Ndeye Khady Ndiaye ñëwaat na ci maanaam métital non gis nga man lenn rek laay wax ci pouvoir bi fi nekk actuel Ndeye Khady Ndiaye jigéen ju diiña ngi nii ku gëm boppam gis nga Ndeye Khady Ndiaye position bi mu taxawe woon bari na ay jigéen ñoo xamante ne buñ ko taxawe woon kon saraxe nañ Sénégal saraxe nañ Seydina Ousmane Sonko kon encore une fois gars yi des cœurs pour Ndeye Khady Ndiaye ku baax a ngi nii ku gëm boppam a ngi nii ku gëm yàlla mi ngi nii billaay wallaay wal kitaab ku gëm yàlla mi ngi nii Ndeye Khady Ndiaye Sénégal amul fayam capitaine Touré aussi Sénégal amul fayam Ndeye Khady Ndiaye dafa tolloon moment yoo xam ni yàlla xam na ni bu doon beneen doomu aadama la maanaam dina weddi ak ngëm-ngëmam nangul waa APR yi li ñu bëgg bu boobaa Sénégal dugg ci ay tooxi duuna ak ay tolof-tolof ba abadan daa iman mais félicitations encore une fois Ndeye Khady Ndiaye ci gëm boppam bi mu gëm boppam ci dëgër gi mu dëgër ak liñ ko mitital yépp mu daj ko mais dëgër gu mu dëgër gëm boppam gu mu gëm boppam moo tax tey li gaa yi bëggoon sottiwul bu fekkoon beneen jigéen la boo xam ni yàlla mayu ko fit amul gëm yàlla kon beneen affaire lay doon
c'est très rare somme yi nga xamante ne imposé nañ ko des milliards des millions pour mu accepter ni viol am na ñaata millions bu bëggoon milliards yi milliards da koy am mais gëm yàllaam ak dëgëram moo tax jaayul ngoram. kon encore une fois ci pouvoir bi fi nekk ci pouvoir bi fi nekk moment bi ñu toll seen wareef du lenn Seydina Ousmane Sonko moment bi ñu toll sa wareef du lenn lu dul dossier Ndeye Khady Ndiaye nan ko indiwaat ci taabal ji atte ko mu jeex une bonne fois pour toutes parce que nag ëllëg du añ du reer mais lu jara sédd la. Ndeye Khady Ndiaye jigéen la xale la ku baax la nekk ci seen di góorgóorlu di liggéey ak liggéeyam xel parfois day njortu parfois dañuy jël suñu xel yi di xalaat lu dikkagul Ndeye Khady Ndiaye pouvoir bi fi nekk actuel lu dul jeex amul bis dina ñëw beneen pouvoir toog fii bu xawee cof daray APR rek incha allahu rabbi boo xefeet nan sonalaat Ndeye Khady Ndiaye te bu boobaa ñun wax dëgg yàlla li ñu doon xeex ci langue politique xeex nañ ko ba pare li ñu doon xeex ci langue politique xeex nañ ko ba pare vidéo bi bu ngeen gisee ma defe ko nii c'est parce que bëgg a waxtaan ak yéen aussi ngeen comprendre li ma leen di bëgg a wax Ndeye Khady Ndiaye dossier am nañ ko jël àtte ko mu jeex une bonne fois pour toutes parce que ëllëg du añ du reer mais lu jara sédd la Ousmane Sonko le PM ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël leen dossier Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen àtte ko mu jeex une bonne fois pour toutes parce que moo gën a dal xel parce que ñi nga xam ne dañoo foqati pouvoir bi seen loxo ay saay-saay lañu dañoo doy waar dañoo doy waar dañoo doy waar pexe bu na teg nañu ko ndax xañ ki nga xam ni moo di Seydina Ousmane Sonko tolloon na moment boo xamante ne bu ñu jotoon ci moom barke yow mal xiyaam dañ koy rey tolloon na moment boo xamante ne bu ñu mënoon a rey Ousmane Sonko dañ koy rey bin tante waat jàllu lan songu Ndeye Khady Ndiaye sonal ko lool Ndeye Khady Ndiaye wax na ko ci ay waxam nee na li ko gën a métti ci àddunaam mooy Adji Sarr mi nga xamante ne jël na ko muy liggéey ci ab entreprise am looloo ko métti ci àddunaam nee na bu démb doon tey duma ko def kon xam ngeen ne Adji Sarr beneen phénomène la Adji Sarr xale la bu ñu doon manipuler xamul gëmul yàlla dof réew mais ñi ko doon manipuler la justice Adji Sarr man Adji Sarr teguma ko toor Adji Sarr teguma ko benn toor Adji Sarr benn poupée la bu ñu doon manipuler Adji Sarr xamul fuy métti mais ñi ko doon manipuler di ko xuppu boo deful lii mën na la ca fekk nangam ak nangam mën na la ca fekk ba Adji Sarr accepté loolu noonu ñuy continuer di dox ba dossier bi ñëw fëgg Ndeye Khady Ndiaye dugg ci biir coow li lan proposé Adji Sarr mu accepté ko ñu proposé ko Ndeye Khady Ndiaye mu lànk ndax lan gëmam yàlla ndax lan gëm gu mu gëm réew mi ndax lan boobu xamul sax ne Seydina Ousmane Sonko dina jël pouvoir wala du ko jël xamu ci dara mais digganteem ak yàllaam digganteem ak trayu bàmmeelam yàlla def tey Ousmane Sonko moomu tey moo ñëw tey toog ci pouvoir bi Sénégal la justice s'il vous plaît ci Ndeye Khady Ndiaye ñu àttewaat dossier mu féete boor une bonne fois mu jeex parce que nag man la may xalaat mooy bis ñëw moo xam ñaata at la beneen pouvoir tey ñëw ndax lu dul jeex amul lu dul jeex amul kon nañu àtte dossier bi Ndeye Khady Ndiaye nekk ci jàmm une bonne fois pour toutes man loolu laa gis parce que man sama xol dafa kii quoi vraiment musuma déglu vidéo wala ma seetaan vidéo sama xol tooy mais tey sama xol tooy na quoi bi ma dégloo vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi du début à la fin mu doon 2 heures de temps ma seetaan lépp mais ku gëm yàllaa ngi nii ku gëm yàllaa ngi nii ku am ngor mi ngi nii ku am ngor mooy Ndeye Khady Ndiaye yàlla xam na ni heure bi waroon naa fekk bambaam naat lim bëgg ci àddunaam mu am ko mais gëmul lool lim gëm mooy dëgg te dëgg moo jëkk te moo mujj kon Sénégal ñu góorgóorluwaat une bonne fois te royukaay la Ndeye Khady Ndiaye royukaay la jigéen ju gëm yàllaa ngi nii kii li mu daj ku ko daj non mais nag yàlla baax na
lu dul dëgg du yàgg man xeetu manipulation APR yàlla xam na ni musuma toog di sikki sàkka sax naan Ousmane Sonko moo def am deful dama daan def vidéo ndeysaan bu ma xëyee xam nga man damaa mën a ree bu ma defee vidéo ree ñu ne Ousmane Sonko daanu na malaise ña ngi koy bëgg a rey ma ngay bëgg a def nangam ma ngay piqué crise ma jël sama téléphone bi taxaw sinap daa di ree wax ba doyal publier mas naa jot benn commentaire boo xam ni sama àdduna ma nit commentaire boobu bokk na ci commentaire yi ma gën a metti ni waa ji ni ma yow ak fi réew mi toll réew mi metti ku ne di jooy ñiy génn di xeex yow nga toog fi nga toog def say vidéo di ree ma ni ko ñàkk a xam li muy waral moo bari sa waay am na ci ñoo xamante ni seen xam-xam fi mu yam ñenn ñi seen xam-xam fa la tàmbalee ñenn ñi seen xam-xam fi mu yam ñenn ñi seen xam-xam fa la tàmbalee moom xam-xamam ca la muy gis mooy ak fa mu yam mooy kii xoolal nit ñiy dee nit ñi sonn bay bëgg a dee mu toog jël téléphone am bi di ree loolu beneen rôle la bu ma doon joué ci biir rôle yi ginnaaw bi population bi jógee taxaw dëggal seen bopp di xeex ndax Sénégal man may toog di def samay vidéo di ree bis ba Ousmane Sonko daanoo malaise wala bis ba ne Ousmane Sonko dañ ko yóbbu àtte ji ko bis boobu laay toog gina ree xam ngeen lan moo tax loolu rôle la boo xamante ni dama ko doon joué ci population bi dalal xelu doomu aadama yi xamal leen ni lii tôt ou tard ci dëgg lay mujj nit ñi mënuñoo nekk ci pression ak jaaxle ba ma xam ay doomi aadama ak ay nit ñoo xamante ni dañ daan xëy suba ba ngoon jot ay kilifa teg seen siyaada di julli di ñaanal Seydina Ousmane Sonko kese ak ay jigéen ñoo xam ni suba ba ngoon jot amatuñ activité ay mag ñoo xam ne amuñu activité lu dul heure bu ñu xëyee teg seen siyaada julli di ñaanal Seydina Ousmane Sonko ñooñu est-ce que mënuñu woon a sax dof benn moment bi ma toogee xalaataat ma ni man fii laay génn ndax dalal xelu doomu aadama yi loolu rôle la bu ñu doon tourné bu ñu doon joué mooy continuer nii ba tey bis ba réew ma ginee tàkk bis boobu la Khary Pro gina mën a génn wax ba ay mbokkam sax dañ daan tiit ci Khary Pro naan à tout le moment mën nañ koo jël si bu ma génnee dem ci bitig bi 5 minutes sama yaay topp ma di ma wër wala samay rakk topp ma di ma wër wala ñu dugg ci dëkk bi di ma laajte ndax lan injustice bu ñu tegoon ba ko wax ñu foog ne dañ lay yóbbu mais ak sama stratégie bi ma doon joobee loolu man daaw ma ko sax xalaat te man toog naa ba xamaat ni tôt ou tard yëf yi ci ay ree lay mujj tôt ou tard yëf yi ci ay ree lay mujj parce que du dëgg lu dul dëgg du yàgg man dem naa ba xam ni tôt ou tard lii nii ci ay ree lay mujj ci ay ree lay mujj amoon na fi daana fi am lay mujj man loolu dama ko xam depuis 2021 xaw ma 2020 dama ko xam dama xam ni lépp ci ay ree lay mujj man dama ko xam parce que nag li ma leen wax rek am na ñoo xamante ni seeni xalaat ak seeni xam-xam fi mu yam ñooñu fa la ñeneen ñi seen xam-xam fa la tàmbalee billaay wallaay wal kitaab ak maa xamoon ni Macky Sall dañ koy dëjjati ci pouvoir bi damaa leeroon naññ daaw ma ci sikki sàkka boo ma santoog ci gars yi di werante ni sax dama naan leen barkee alxuraanul karim buñ demee ba 2024 Macky Sall kon na ci pouvoir bi man bu ngeen dikkee lu ngeen laaj ma jox leen ko bu ma santoog ak sama gars yi di werante lii laa leen di wax parce que daf ma leeroon naññ am na ci loo xamante ni maanaam yàlla suñu borom peut-être dala koy dénk muy doon ab dee boo xamante ni yow da nga koy xam peut-être te dikkagul du xam-xam du dara mais boo xoolee xoolaat xam dëgg yi xam peese da ngay xam ni ñii nii dañoo ne ci ay caaxaan ba tax na moment bi gars yi gën a góorgóorlu gën a focus te àtte dossier yi nga xamante ni ay loraange la ci réew mi muy dossier Ndeye Khady Ndiaye ak ñi nga xamante ni dañ leen a rey ci zéro ñu àtte leen yoon teg leen loxo lépp féete boor ñu soog a dox ci leneen dama ne moment bi ñu toll wàññi ceeb ak diwlin àtte defkati ñaawteef yi ma ko gënal man loolu mooy yoon parce que dañoo tegoon fitna boo xëyee di liggéey sax yaa ngi xalaat sax xolal ñu woote sa fa ngay liggéeyee yow ñu fexe nu la licencier man dama ko doon xalaat à tout le moment
dama doon xalaat à tout le moment combat bi ma nekk est-ce que bis du ñëw sax ma ñàkk ci sama place parce que pouvoir bi fi nekkoon dem nañ ba dañoo téye réew mi ci benn côté bi am nañ fitu woote fa ngay liggéeyee pour ñu éliminer la ndax lan nga noppi kon bu ñu demee ba loolu xew ci réew da ngay xam réew mi la ca xew du jàmm Ndeye Khady Ndiaye ñëwaat na ci kon la justice pour Ndeye Khady Ndiaye encore une fois gars yi di leen jaajëfal yéen ñëpp di jaajëfal sénégalais yépp ndax sama maam Kocc day faral naan feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya billaay wallaay wal kitaab xëy na dañuy xaw a wax ñu leen di saf ab comédien wala di leen saf ab dof di leen saf koo xamante ni ndeysaan bëggul dara ci àddunaam parfois ñu traité la ko voilà yow ak at yi nga am nga waroon fee nekk nangam sàngam nga nekk fi di dof lu ci internet bi ñàkk xam li muy waral a bari ñàkk xam li muy waral a bari ñàkk xam li muy waral a bari bu dee xam-xam la ëppoo ñu ko barke alxuraanul karim bu dee xam-xam la ëppoo ñu ko bu dee métier la ëppoo ñu ko bu dee am njàng sutoo ñu billaay walaay donte ko sunum njàng soriwul ña koy wax dalay leen seenum njàng sutuñu sunum njàng waaye ñàkk xam li muy waral a bari lan moo tax soldat bi di xëy di sol tëneem wala xale bu góor bi di xëy di engagé armée mën naa xëy ñu ni ko mën naa xëy ñu ni baayam sa doom dee na mën naa xëy ñu ni yaayam sa doom dee na lan moo tax mu engagé du xaalis bu doon xaalis rek mën na koo amee neneen lan moo tax mu engagé pour défendre drapeau am défendre population défendre réewam loolu moo tax ndaw li di engagé ñun engagement bi ñu engagé woon dañoo engagé pour maanaam défendre la nation seetluwun séentuwun ci daara séentuwun ci fukki dërëm ñàkk xam li muy waral a bari séentuwun ci juróomi dërëm séentuwun ci juróomi dërëm li wokku Ndeye Khady Ndiaye moo xurikee lépp ci dëgg mais Ndeye Khady Ndiaye dafa féete woon ci position boo xamante ni réew mi ci loxoom la ko téye woon nii maanaam bu nee nii rek Sénégal mooy lépp yàqu na réew mi tolloon na maa waxante Ndeye Khady Ndiaye dong moo mënoon a libérer réew mi libérer ci naka bu nee viol am na Ousmane Sonko moom ay mbiram kenn waxatu ko moom perpétuer la jëm bu nee viol amul pouvoir bi fi nekk day daanu lii moo doon àtte bi kon nag gars yi la justice s'il vous plaît pour Ndeye Khady Ndiaye lépp féete boor yàlla baax na ñu yendoog jàmm. nu muy def. day bàyyi. léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. dara duñ ko si mën. célibataire yu bari nga may dégg nii. waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara. gisoo jigéen ñi des fois dañu may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko. waaw wax nga dëgg di leen gis ñu def ñi entraîné. entraînement bi si loxo yi la yem. ma la awra ba zéro. waaw. maanaam dañoo mballu ba jeexal. non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non taxut a bon. ndeysaan mballu taxut a bon. mën na nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. voilà ku nekk lay nattoo ñii dañoo def mballu ñii mu def la leneen ñii mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawu. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan. garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.